maa lay xaar li ñuy dund kay danañ ñëwaat tali baax tali beeg baax bi lañ ko jàppee. mais dara dañuy jàpp def leneen. dëgg bi dina naar déggoo ñu xoolal bandi baa ngi mooy bandi koñ bi vrai sénégalais bu axu man la suuf lay def chemise bu nees kër saale kese la fi nekkee ba déere ak a dee kii mooy bandi kii moo dee yii tey waaye grand caaxaan Excusez-moi, mademoiselle. Oui. Vous allez bien? Oui, ça va. Vous êtes trop belle. Machallah. Merci. Oui, je voulais bien faire ta connaissance. Faire ma connaissance. Ben oui. mais kii est-ce que mu ko mun dara oto bu naay chemise sale xoolal grand bi ak lunette yi grand bi anke Sénégal bi 40. Ok. 95. Ok. 95. mais grand bi moo ngi toj koñ bi te kenn sibul. Bon, tout à l'heure, je t'appelle, mais là, je pouvais te déposer, mais du genre, j'ai du boulot à faire, c'est pour cela. Non, c'est pas On grave. s'appelle tout à l'heure, ok? C'est pas grave. Ok, ciao. wala grand bi mais ma grand nice na. ma grand dañuy yóbbaale booy yéen tux yambaare ngeen nekkee ci koñ da ngeen réew ci bopp ko ñuy tux yambaare ñàkk fayda. wàcceel sa griffe grand wàcceel sa griffe. vraiment bi ñuy def ni ñu dundee bis bu ne ku ne di jéem def loo atanul ku ne maa fi mën yan bu diis ak sa bopp sa kaw sa asamaan dëkk ci def loo mënul bu dëkk di ponce bu gën a di sañse dëkk ndoo nga ne nëbb na banque li nga wane ci biti ci biir nga onke sax nga di dundee di wane sa grif yëgal sa niveau di wane noo mëne dëkk di